asalaamaaleykum mbokk yi xibaar bu neex a neex waaw lan mooy xibaar bi daara ji vision li sénégalais yi doon xaar yegsi na nag ci njiital sëriñ Alioune Samb mi DG bi musuma gis seen YouTube bu amee nii njariñ information générale da nga ko fay fekk actualité islam ak lépp lu jëm ci yoonu murit da nga ko fay fekk lépp lu xeetoog événement te concerné wàllu diine daara ji vision rek ma ci doy cant màggal gàmmu ziyaar ak bépp xew-xewu diine dawal gaaw nga abonné ci chaîne bi ci daara ji vision waaw te nag des na gis nga li ma gën a neex ci daara ji vision seen émission yi ci boppam moo am njariñ keppaaru taalif man nag bii mooy sama émission nag dama koy teewlu bu baax a baax yarub ndaw ñi ahlul xasida ak yeneeni émission ci biir saawaay bés bu yàlla sàkk yaa ngi may laaj émission wu daara ji vision xanaa abonné woo kaay ma wan la kaay gis nga booy abonné da ngay bés fii ba mu defal la abonné bu ca yam de bësaatal ma kolos bii gis nga ko mangoog nag gis nga nii ngay abonné gis nga boo abonné nii lépp lu daara ji vision def rek daa ko gis da nga bëgg lépp lu xeetoog publicité contacter leen mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 134 93 46 wala 76 129 47 55 wala ngeen dem ci seen page Facebook daara ji vision da nga ko fekk ci Twitter Instagram daara ji vision mën nga fële ca ndam daarul alimul xabir di fa def liggéey bu ama am solo gis nga Baye Assane Mesre bul ma woowati mukk naan ma envoyé ma émission daara ji vision demal nga abonné ji gaaw mbokk yi su ngeen bëggee dëgg daal gis nga daara ji vision waa GCB sax duñu xëy te xooluñu ko xaaral sax man ma dem xool lan la ñu def tey wajjahtu lillahi hamdan wa karramani bil mustafa wa bi lijad bil amani wajjahtu lillahi hamdan wa karramani bil mustafa wa bi lijad bil amani wajjahtu lillahi hamdan wa karramani bil mustafa wa bi lijad bil amani wajjahtu lillahi hamdan wa karramani bil mustafa wa bi lijad bil amani inna rasulallah sayyidun yusadau bi muhammadun min suyubillahi silminani naju rasulillahi ma min basar نجمني فسوق المفروض وسناني نسافة سنة البيداء كاشفات di jiital ci siyaar boobu Serigne Cheikh Mbacke Madina sunu wasila Cheikh Aliou ñoo ngi lay siyaar yow nga xam ne yaa jiite site bi di daara ji vision muy site boo xam ne nii bu am solo la ci biir internet bi ñu koy suivre ci lu bëree bëri waaye tey nag niñ dundee màggal gi mooy dañ ka dundee ci mbégte ginnaaw bi ko sunu sëriñ wootee ñun ñi nga xam ne ñoo doonoon dongay takk laxasaay yi nekkoon ci daara sëñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem seen soppe yëpp ak mboolem ñi jaaroon ci daara njàngane ñëpp dañoo dajale ñoom ngeen gis ñu sol naat yi ak jigéen ñi ci waañ weeg yëpp li ko waral nag mooy fépp foo dem ci àdduna donga tërbiye dañ cey am rôle bu am solo mooy li nga xam ne nii moo jëm ci wàll café yi dañ cee am solo mbooleem xeeti berndeet dañ ciy am solo lool waaye nag ñu ciy ànd ak suñu jëwrin sëriñ Mbacke Jam nga xam ne moo jiite daayira bi waaye ak sëñ Basirou Diang mi président bi ak sëñ Mamour ak ñoom sëñ Xaadim sëñ Cheikh Thial ñoom ñëpp gaa yëpp a ngi ne toog loolu nag muy initiative bu am solo ndax xëy na ñu daawuñ ko màggal nii waaye ren la gën a fesee nii sëriñ bi woote ko ne képp koo xam ne nii mën nga caa dem daal na nga ci jéem a dem taxawu ñun ñu am engagement jël mboolem chargement café yëpp ki nga xam ne moom laa topp muy trésorier sëñ Mbacke Noxo moom it dafa amoon ay yitte waaye ñëw na tey ma topp ci ginnaawam ñu ànd ak ñoom su ko defee mboolem luñ fi war a taxaw rek ci xeetu café def nañ ko waaye dolli nañ ci ay xéewal ba jëndoon xeeti nag ñaari nag yoo xam ne nii ñun ñi nga xam ne dañuy nekk ci biir waañ wi ñoo koy defaral suñu bopp ak mboolem ñu jëndal ñu servi leen ko muy liggéey bu am solo boo xam ne nii xëy na ren lañ ko njëkk a tàmbale waaye incha allah dañuy ñaan mu yokk ay déwén yu bëree bëri. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni ginnaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ak santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul
di wax ni kàddu gi mën naa bañ a gudd. culture bu ñu ko xamee ci wàllu màggal ak la muy liggéey day jëm ci wàllu ñuy jàng alxuraan ak xasida ak lu yaatu la waaye loolu da ciy bokk. loolu bu ko defee ñi nga xam ne suñ mbokk daara yi nga xam ne ñoo jugee woon ci nekk 30 ba nga xam ne ñoom jàng alxuraan rek mooy seen métier ñoom lañ bàyyee loolu ña nga ca di ko doxal. bu ko defee ñun nag li ñu soññee bi ñuy njëkk a yëkkati gën a yëkkati mooy soññe bi sëñ bi soññee mooy booloog donga yi fu donga ma sa nekk donte da ngaa am ci daara ji benn bis wala ñaari bis nga bañ koo fàtte foo nekk ci àdduna boo yëgee ne daara ji woote na rek loo jàpp nga bàyyi ko ñëw ci ndax day lu am solo dama koy wax toujours li ñu boole dafa doon lu am solo lu rëy loo xam ne wërtuñu faa jóge rek mu jeex loolu lu mat a bàyyi xel la te it ku nekk fa nga nekk ak la nga nekk lu man doon yaa ngi koy fësal di ca bàyyi xel di ca liggéey léegi ñun ñi nga xam ne ñun yor li gën naka lañ ci war a mën a taxawee ab laaj la boo xam ne ku ne yaa ciy tontu sa bopp. kon daal li ma bëgg ñu gën cee góorgóorlu mooy daara ji daal ahlu tarbiya moo xam ñiy jàng ñëpp ñu gën a boole seen bopp. te loolu it sax Bachirou Dieng mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ def nañ ci liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne dañ koy booleeg sëñ bi rek mu ñaanal ko ndax taxaw na ci taxawaay boo xam ne sant nañ ko ci baax a baax sëriñ Xaadim Gueye sëñ Mbacke Dieng ñoom ñëpp liggéey bi am na solo lool. bu ko defee daal suñu taxawaay daal foofu daal lay gën a fesee ci soññee luy boole luy dajalewaat mbooleem daara ji loolu ci la ñu taxaw nag di ci soññee di ci ñaan yàlla dimbali ñu ci bañ am ci kawe suñu njort bi barakati Cheikh El Khadim bu ko defee kon ñu def noonu rek ba ci kanam incha rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu di leen siyaar ci teewaay bi tey rafetlu doxin wi ngeen dox lu am solo la waa fii waa islaahu daarayni ahlu tarbiya ñoo fare ci côté bii nii di fi màggal bis bi ci nañ ko baaxoo def xëy na daanañ ko def ay ati at waaye ren la gën a fës comme ni ko siñ ji li waxee yàlla dogal na ñu ngi ko doon wàcc ay weer ci ginnaaw ba tey nii mu agsee nii fekk na liñ ci bëggoon a fàgg lu bëree bëri yemb na loolu nag ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax mboolem dongo yi comme ni ko siñ Seex waxee woote bi dafa dajale dafa matale fépp day jaadu kon su bis bi mel ni accès bu ko bas woote woon ci yitte boppam rek waroon nañ ko wuy si rawatina nag muy ndigal loo xam ne ci ku baax ki la bàyyi ko kon loolu ab soññee la ci ñun ñëpp wax dëgg si yàlla mit loolu mel na ne gars yi dégg nañ ko ndax bari na ñoo fi gis ñoo xam ne gëjoon nga leen a gis yàlla dogal na teew nañ loolu nag day jëmmal bis bi tey wane ne kon am na lu ñu sëñ bi digaloon mooy ñu booloo dimbale kon day mel ne yoon woo sóobu nañ ci xanaa kon gën caa dox gën a góorgóorlu rek moom la ñuy soññaat suñ bopp di soññ mbooleem membre yi waaw rafetlu nañ li ngeen def nag ñëw fii di xool naka la ñuy liggéeyee naka lañ ci taxawee lu am solo ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax te ñaan suñu borom yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may leen ngeen yàgg fee ñëw te it lii ngeen di mébét nii dem ba fu ñuy dégg ab média wala télévision suñu borom may leen seen liggéey àgg foofa waaw ci ni ngeen kaay seen njort ni ngeen ko bëggee rek ñoo ngi ñaan suñu borom ndax it lii dafay am solo boo demee ci ñu nekk ca wàllu foma am nañ ci ay jumtukaay dañuy fa léegi yóbbu ko fa sori kon yéen ñu nekk ci dëgg gi jaar nañu ñaanal leen nag yéen itam nag ndax li ngeen bëgg a feeñal fu waay mën a nekk mën koo gis kon loolu am solo la ñoo ngi leen di ñaanal daal ni ngeen ko bëggee yàlla neen ko amee ci kawe seen njort ci barke borom Madina waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu ko defee daara ji vision ma nga fële ca ndam daarul alimul xabir di fa def liggéey bu ama am solo gis nga Baye Assane Mesre bul ma woowati mukk naan ma envoyé ma émission daara ji vision demal nga abonné ji gaaw mbokk yi su ngeen bëggee dégg dëgg daal gis nga daara ji vision waa GCB sax duñu xëy te xooluñu ko xaaral sax man ma dem xool lan la ñu def tey